alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. mbokk yi ñoo ngi sant yàlla julli ci yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam amaat mbégte jàkkaarloog yéen tey alxames la muy bés bi nga xam ne bés bu kawe la bésu nangu ñaan la bésu ñaan yàlla la. wala kulli haalin ñu amaat mbégte pour ñëw ak yéen ci benn message bu gàtt boo xam ne ginnaaw bañ ko dénkee sunu bopp jëmale ko seen jëmm yu sell yi laayante biir ak mbokk yi nga xam ne ñooy mbokki jullit yi mbokki taalibe yi yëpp. wala kulli haal sunu message tey mu ngi jëm ci wàllum muñ nag nekk loo xam ne lu jafe-jafe la rawatina si bile jamono doomu aadama yi saa boo xamee ne naqar gane na leen rek nga gis ne ñu ngi am jafe-jafe pour mën a dund naqar googu. tey nag yàlla ci boppam mi la bind moo sàkk li nga xam ne moom mooy naqar moo sàkki li nga xam ne moom mooy bànneex. boo demee sax ci njàngale Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ngi la doon jàngal ne saa boo xamee ne mbégte gane na la bul jaayu bul beew na nga préparé waaj xam ne ëllëg naqar mën na caa topp. boo demee ci alquran muñ jaxasoo na ci mboolem xeeti jaamu yàlla yi ngay gis xam ne jaamu yàlla yi ca ëpp doole bokk na ca muñ. kon nag muñ lu jaam bi war a ittewoo la rawatina soo xamee ne rek mu ngi ci ay jafe-jafe war naa muñ dellu ci boromam. yàlla nga la doon dénk wastaino bi sabri wasala gis nga ne muñ sax la njëkk a tudd waaye nag muñ jafe na ci bile jamono. boo ñëwee si njàngaleem sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu bàyyi lay jàngal ne wa in bullita bistidaadi wa surur fasbir sayatika infiraji wa surur. mu ne saa boo xamee ne dikkal na la ay musiba ak ay naqar ay maanaam bàyyi ne nanga ko maanaam na nga muñ bu baax te xam ne incha allahu rabbi yàlla dana la indil ay xéwal ak ay yomb-yomb. ku ne xam na guddi nag boo xam ne yaa ngi ci rek la budda bëccëgam dana ñëw. loolu lu muy tekki rek mooy bépp xat-xat boo xam ne yaa ngi ci bépp naqar boo xam ne yaa ngi ci lu mu yàgg-yàgg incha allahu rabbi soo ko muñee muñ ba rafet yàlla dina la ko teggil. loolu nag dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy nañu ci misaal ku ne xam na lim daj waaye lépp muñal na ko yàlla. sunu sëriñ Cheikh Ibrahim ku ne xam na lum daj muñal na ko yàlla ndax baay mi ngi doon